ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi ànd ak wér li ñu fi tax a teew mooy rafetlu initiative boo xam ne suñu mbokk di suñu xarit sëriñ Babacar Xuma jiite ko ñu créé association des écrivains de la Mouridiya fas yéene xamle lan la intellectuelu réew mi ak biti réew bind ci sëriñ bi bind ko ci suñu réew bind ko ci l'islam en général loolu nag dafay mbir mu am solo ndax lii lépp jubluwaay bi lan la mooy tabax defar doomu aadama loolu nag état fu mu gisee lu mel noonu da cee war a ànd da cee war a sawar da ko war a jàppale li yoon wi liggéey ci ay infrastructure ay réalisation kenn xamul nu mu toll léegi nag dafa jot perspective boobu intellectuel yi jël ko wane ko loolu mooy jubluwaayu salon bi ci première édition ñu koy rafetlu bu baax. léeg-léeg daan nañ jaaxle dañu yaakaaroon ne lii comme c'est une première ñu ngi door a am amaana réussite bañ ci doon xaar duñ ko gis waaye gis nga suñ borom subhanahu wa taala lu mu bëgg rek mu ne te mel na ne tey suñ bis bi bind nañ ko à jamais dans l'histoire de la Mouridiya mais bind nañ ko à jamais également aussi dans l'histoire de la grande mosquée Massalikul Jinaan kon nag mënuma ci dara ndax satisfaction oui on est satisfait je ne sais pas si vous êtes satisfait mais nous on est satisfait livres yi ñëw nañu en masse vous savez les stands sont là n'est-ce pas ça brille de livres kilifa yi ñu bari ñëw nañu macha allah visité nañ stand yi discours yi aussi am nañ solo ci loo xam ne mi ngi door a am ci yoonu murit kon nag loolu lu ñu mën a wax rek mooy nous sommes vraiment satisfaits